أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. mbokk jullit yu baax yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax, rawatina ñi nga xam ne dañuy topp saa su ne ci Asrar 313 TV, ñii di ko seetaan ci TikTok bi, ñii di ko seetaan ci YouTube bi. su ko defee nag ñu ñëw ak yéen ci ab tënk rek ki nit ki su bëggee xam tabiixam naka la koy xamee dëgg-dëgg lan mooy misaanul xuruuf. tey thème bi ci fànn googu la jëm, ndax dañuy gis ne soo ko tàmbalee ci 1 ba 7 nga xam ne siin gi doon firifee 1000 1 lay taxaw fii, boo demee ci 1 gi daa firifee 1 49 lay tolloon foofu. léegi dëgg-dëgg yow boo bëggee xam sa tur ak yow sa tabixa lan la ci misaanul xuruuf dëgg-dëgg, bëri na boroom xam-xam yu daa bind nataxama ci seeni biiru leeral ñu naan wérut, waaye bu nee wérut duñ indi la wér. comme ni gars yi di bindee nataxama ku mooy comme noonu rek da leen a bëgg a wax ne bii la gars yi moo gën a siiw te wérut, indil leen nag bi gën a wér. te loolu leen bëgg indil ay leeral ci tableau bi. xam naa moom sasa bi xàmmee ngeen ko, te mooy dox ci ngelaw seytaane ak rab. nit ki bépp tawat boo xamante ni day nekk ci sa yaram di ci dox, moo xam day metti sa ndigg yi wala sa yenn heures yi sa bopp di metti, wala sa yenn heures yi biir bi di metti, wala muy jàpp tànk yi ci aju, lu baree ngelaw seytaane moo koy def te day juraat yeneen feebar yu bari ci biir nit ki bu fi yàggee te dindiwu ko. lii moo koy dindi ci diirum 2 fan ci bu gaaw bii nag mooy bi nga xamante ne mooy wàllum cat ak liggéey ak kaaraange. wax naa ne ba tey nit ñi li cat di rey liggéey reyagu ko, li cat di gàllankoor liggéey gàllankooru ko. nit ki cat dina ko jàpp ba yàqal ko lu bari ci àddunaam, lu baree bari. bii nag day dindi ci nit ki cat ba mu set wicci. ginnaaw bi cat bi matee am na loo xam ne dañ koy jël def ko ci béjjinu béy jox ko mu takk ko cëwi, cat mënatu koo dugg fenn ci àdduna. bii nag noonu tamit lay dindee yaram wuy diis, wala ngay tëdd doo mën a nelaw di wëlbati ko onk yu mel noonu, te yooyu nga xam ne nit guddi yi dañ koy def, bii daf koy dindi. tey wàccu yaram ba yaram bu woyof. en même temps tamit bii day dindi liggéey yoo xam ne dafa nekkoon ci sa yaram yàgg ci, doo koy dindi ba mu set dégagé waat ko ci kenn ko defal. dafay defal kaaraange ba nit doo la amati ci yow accès. mooy bii nii. bu ñaari jàllee mooy ñi nga xam ne dañuy jaay te ñu ngi toll ci période événement bi, mooy Korité jegee ci aju. bii nii mooy bayra njaay bi nga xam ne njaay moo ko def, njaay moom du taxaw, mooy danga koy wis ci njaay mi rek. njaay moom macha allah njaay muy gaaw a jar lay doon, te nit ñi dañ koy bëgg, dañ koy songandoo jëlandoo ko. moom wis dong nga koy def, wis kese ci njaay mi dem. du bayra boo xam ne bayra jëmmi nit ka déedéet, njaay mi mooy dem. incha allah jërë ngeen jëf. ngeen topp ñuy dem ci tegoon leen ko. léegi tey dañ leen bëgg a indil tabiixa nit ki ak dëgg-dëgg naka la ñuy tasee tur wi. xam-xam bii nag du xam-xamu yàkkamte, ndax mën nañu wax ne dundu nit ki da cee aju. nit ki ci la war a xamee lan mooy chiffre am dëgg ak nit ki lan mooy tabiixam. du xam-xam boo xam da nga koy ñëw rek jàngale ko yàkkamte ko mu dem. léegi tey jii par exemple nii dañuy indi ñaar yi, bi gën a siiw bi ngeen xam ne moom ngeen ëpp lu ngeen di gis ci seen bët, ak bi nga xamante ne moo wér. te ba nga xamante ne bu ngeen doon xool, bu ngeen vérifier pour ngeen gis ñu ko jàngale bariwut.
léegi nii da laa demee nga xamante ne boo mësaane ñëw ba fii boo defee nii nga def nii 1 multiplié par 1 égale 1 fii 1 la lay jox ñëw fii 2 multiplié par 2 égale 4 yu bari bii leen day jox nga ñëw fii 3 multiplié par 3 égale 9 nga ñëw fii 4 multiplié par 4 égale 16 nga ñëw fii 5 multiplié par 5 égale 25 nga ñëw fii 6 multiplié par 6 égale 36 nga ñëw fii 7 multiplié par 7 égale 49 léegi nag nii la am na ñoo xam ne nii seen xool yu njëkk yi nii leen daa def nga xool ne ah yow de yaa ngi tudd par exemple yaa ngi tudd Cheikh nga ñëw gis ne ah sama tur lan moo ci ëpp ñu xool ne ñii xool ne siin gee ci ëpp wala ñu xool naa nga ma jar jékki-jékki daan na le maa yu la fekk na du noonu wala par exemple nga mel ne ku tudd ñu bari dañ daa xool boo tuddee Cheikh ñu xool sa tiin gi ne moo nekk 1000 ñu ne moo ci ëpp ñu jox la maa yu fekk na du noonu tey jii boo bëggee xam ne turu nit ko dëgg da ngay tas tur wi turam ci boppam araf yii nii da nga ko ci séparé tas ko xool ko par exemple boo doon xool ni ngay def ku tudd Abdourahman lii nag boo koy génne amul sant Abdourahman da ngay def léegi Abdourahman da ngay xool da ngay gis ne turam bi xayin gi moo ci njëkk xayin gi 70 lay posé ci normal dëggantaan mais boo ñëwee fii ci misaan na xuruf fii 4 la fi tollool 4 nga ñëw ci position bi mu njëkk a taxawee mooy position tur bi fi mu commencé tàmbaliment bi da cee am deuxième bi da ciy suyee troisième bi suyee ci comme ça tur bi lettre bu ne fi mu taxaw comme ça nga ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Abdourahman tur wi yëpp 10 lettres la lettre bu ci nekk position bi mu taxawee day bokk ci da nga ko ci xoolaale par exemple baa gi ak xayin gi position bi mu taxaw bokkul léegi ñu ñëw ci kii moom moo taxaw position 1 bi mooy numéro 1 fi la tur bi commencé nga xool fii tur bi mi ngi nii nga xool ne 4 multiplié par 1 égale 4 la lay jox 4 la lay jox nga ñëw fii léegi nag fii baa xaaral yow affaire yi ñu ngi gën nga ñëw fii baa mooy deuxième position ci tur wi te baa fii 7 la fi toll la 7 la léegi kon da ngay def 7 multiplié par 2 égale 14 la lay jox léegi nga ñëw ci léegi ñu ñëw ci del gi moo ci topp nga gis ne del fii 7 la fi kon léegi may def mooy dangay def 7 multiplié par 3 1 2 3 7 multiplié par 3 égale 21 lay jox nga bind ko fii léegi boo fi jógee nga ñëwaat ba tey ci alif gi moo nekk nii Arrahman mooy alif gi tamit 7 lay toog foofu léegi da ngay def 7 1 2 3 4 7 multiplié par 4 égale 28 7 multiplié 1 2 3 4 di lay jox égale 28 léegi boo fi jógee nga ñëw ci laam gi te mooy toll fii 5 léegi day def 5 multiplié par 5 mooy nii 1 2 3 4 5 5 multiplié par 5 égale 25 léegi nga ñëw ci mooy raa gi ci tolloog fii 3 léegi ngay def 3 1 2 3 4 5 6 3 ngay def multiplié par 6 égale 18 3 multiplié par 6 égale 18 nga jógee foofu nga ñëw ci xaalong gi fii 6 la fi léegi 6 ngay def 6 1 2 3 4 5 6 7 6 ngay def multiplié par 7 égale 42
nga ñëw ci mine gi fii 4 la fi 4 ngay def multiplié par 1 2 3 4 5 6 7 8 4 multiplié par 8 mu jox la égal 32 nga jógee ci kii gi nga ñëw ci ëllëg gi ba tey da ngay gis ne ëllëg gi li muy tuuti fii li muy nga 7 la fi nga xam ne moom mooy ëpp ci Abdurahman ëllëg moo ci ëpp ëllëg gi mooy ëpp ci Abdurahman ndax boo xoolee da ngay def 7 ngay def 1 2 3 4 5 6 7 8 9 léegi 7 multiplié par 9 égale 63 63 bi mënoo amaat araf bu ko ëpp ndax nit ndax 63 bi moo ci ëpp gisoo léegi nga ñëw ci noon gi muy fii 4 léegi 4 multiplié par 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 multiplié par 10 égale 40 kon léegi 63 moo ci ëpp 63 fan la tolloon naari yu Abdurahman boo bëggee xam tabiyaam naari yu lay taxaw naari yu kon nii lañ ko toppee léegi ñu jël benn turu jigéen comme ni ñu jëlee Abdurahman ni ñu jël tur boo xam ne si ni turu jigéen la ñu bind ko xool ba xam turam moom lan lay taxaw ci ci misaan xorof dëgg-dëgg ngeen mën ko xam bismillah nga mel ni nga def nii faatu fii nag bu la neexee nga delloo ko ca dëgg-dëgg tur wa nga def comme nii Faatumata nga def Faatumata léegi Faatumata nga bëgg a xam lan moo ëpp ci turam dëgg-dëgg comme nii ngay def dangay ñëw ci fag yi ngay ñëw 3 première position bi la taxee kon 3 dong lay doon 3 lay doon ñu def nii ñu ñëw ci ëllëg gi xëcc kii muy fii multiplié par 2 égale 14 14 la ñu ñëw ci taataank gi nga xamante ne mooy tekki mooy nekk fii 5 la fi 5 multiplié par 3 égale 15 ñu ñëw ci mim gi 4 ngay def 1 2 1 2 3 4 4 multiplié par 4 égale 12 12 la woon doon waaw égale 12 dangay gis ne 4 boo ko multiplié par 4 1 2 3 4 da lay jox égale 16 4 multiplié par 4 égale 16 léegi bii 5 la 5 lay tolloon kon léegi da ngay def 6 multiplié par 1 2 3 4 5 6 multiplié par 5 égale 30 léegi nii ngay def léegi jëmmi Faatumata boo bëggoon a xam moom lan nga xamante ne moom mooy tabi'am moom tamit da nga koy delloo ci naari yu moom tabi'am naari yu la ba tey Faatumata tabi'am naari yu la kon daal nii lañ koy génnee buñ jógee ci lii ñu indil leen seetuk sëy nga xam ne boo bëgg a xool nit ki dafa am araf yu baax am araf yoo xamante ni baaxul ñuy tënk araf yi comme nii dëgg la nag am na sax mbokk ma doon wax naan ndax xam nga chiffre 16 fan la jógee et cetera et cetera ndax dafa am loo xamante nii ay takk-takk la mais doo xam-xam mais nag am na ci loo xamante nii lu wér a wér la tey jii da nga koy xool gis na nit ñi fekk nga nit ñi di ko def te muy lu wér te mënoo koo dindi nit ñëpp maase sukkandiku te di ko def jëm ñi seet am na ñoo xam ne 12 la ñuy dolli xool seetug sëy dañuy def 12 am ñoo xam ne 7 la ñuy def am na ñoo xam ne 16 am ñoo xam ne duñ dolli dara Abdul Fattah at-Tuuxi moom boo demee du dolli dara moom Abul Mashar ñoom duñ dolli dara te xanaa ñoom ñaar moom lu bu fekkee nag gëstu ko xam-xam dëgg yaakaar naa fànn googu mënoo gis ku leen ci sut te ñoom doon 16 indiwuñ benn 16 indiwuñ ko ci seen téere yi 16 kon léegi yow boo nee ku xamul chiffre 16 nangam et cetera kon sa xam-xam boobu yow yaa xam fan ko jëlee ba tey chiffre 16 am na ci yoo xamante ay araf la yoo xam ne nii lay tàqalikoo yooyu danaa ko indi yoo xam ne day faj xam ne nga xamante ne
16 araf la yoo xamante ni day faj dinaa ko indi waaye nag daal boo bëggee xam am na ci ñoo xamante ni 12 la ñu dolli am ñoo xam ne 7 am ñoo xam ne duñ dolli dara am ñoo xamante ne en même temps 16 la ñu dolli ñun seet gi nga xamante ne moom la yor mu ñu koy tënk ci nii abaxasaxa jada wata léegi dañ leen ko junj nii mais dañ leen ko jàngal xam naa vidéo bi dañuy bañ mu gudd lii juróomi chiffre la 1 2 5 7 8 dañoo wax ne chiffre yi ñooy chiffre yu baax ci bi nga xamante ne ci seet gii nga ko jaare mais bi nga xam ne da ngay dolli 16 di diviser par 9 diviser par 9 ñu wax ne ci seet gii jadawata mooy yi nga xamante ne baaxul bii 3 la 4 6 9 benn ci chiffre bu nekk li muy def ci sëy bi dina leen ko indil tojal leen ko leeral leen ko wax leen seet gi da ngeen a tëkk dañuy jàppagun lii nga xam ne bu ñëwee ba ci seet gi di ko jàngale ngeen xam dëgg-dëgg ku bëgg a xool seetu sëy naka leen ko xool même seet gi nga xam ne da ngay dool par 12 tamit dañ leen ko jàngal ak bi nga xam ne buñ da ngay dool par 7 ak bi nga xam ne par 16 dañ leen ko jàngal waaye 7 ak 16 rek benn la 7 mi moo ñoom ñaar benn la léegi bu ko defee lii nag da ngeen koy takk su ngeen ko takkee yéen bu ñu ñëwee di nga xam ne bu ñu jàngale seetu sëy gi rek day gën a yomb ci yéen juróom yii ñoo baax ñeent yii ñoo baaxul 3 4 6 9 ci boo ko jaaree ci seet gi incha allah kon léegi dañ yemal foofu kii bi képp ku bëgg a génn sa tabixa daal nii nga koy jaare saw tur moom da nga koy tas da ngay tas chiffre bi numéro bu nekk gisoo ni lii tas la fii 4 14 21 28 25 18 42 30 32 63 40 ñii nga ko mën a def mën a génneel nit ki tabixa bu leer boo xamante ni loo ko joxe dañ kon ñu yemale fii vidéo bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar.